def ni ñu daan def teel a jóg teel a liggéey teel a tàmbali ndax itam organisation bi souvent dafa am processus bu dee comité bi nga xam ne moo ko yor comité bi mission d'organisation la certes mais mission de participation la moo tax daanaka bi ndigal li jógee si nañ waajal gàmmu gi dañu def rek acte yi ñu war a permettre ñu mobiliser l'ensemble des membres et des fédérations loolu nag ay série de réunions la yoo xam ne dañ koy tenir ay tournées sur le plan national dans les différentes sections moo tax organes yi comité bi yëpp dañu daje lu mel ni assemblée générale ci organes yi la bokk lu mel ni conseil national bi ci organes yooyu la bokk bu loolu génnee ñu l'ensemble des commissions yoo xam ne ñoo porté ay programmes yoo xam ne dafay jëm ci gàmmu gi lu mel ni la commission culturelle nga xam ni mooy tànn thèmes yi préparer document d'orientation yi la commission communication nga xam ne moo war a fësal war a yaatal war a jotale orientation yi nga xam ni moom la kilifa yi joxe la commission organisation nga xam ne sur le plan pratique sur le terrain ñoom itam avec seen 26 wala 27 commissions techniques ñoo war a assurer donc pèlerins yi ñëw ci jàmm ak d'autres commissions la commission décentralisation nga xam ne depuis ñu populariser les bourdes partout dans le Sénégal et même dans la diaspora ñoom aussi ñooy programmer li nga xam ne ñooy planifier bourdes yooyu yëpp di ko topp di waajal ñañ fay yebal pour animation donc nga gis ne vraiment c'est tout un chapelet d'activités yoo xam ni dafa laaj préparation baneen bi aussi partenaires yi ñu ko séqal te ñi sa jiitu mooy état bi la ñu booleeg moom c'est autour du préfet du gouverneur du ministre de l'intérieur yàlla dogal na ñoom itam lañ sa waroon taxaw yëpp def nañ ko en termes de CDD en termes de CRD ak ce que nous appelons CND nga xam ne mooy réunion bi ñu def au niveau du ministre de l'intérieur nga xam ne pour que aussi bu ñu exprimer les besoins partenaires yëpp ku nekk proposer li nga siy jàpp pour que daal vraiment yëf yi mën a jaar ci façon bu yëwén ñu def gàmm goo xam ni xëj na bu lu bari itam dul mat li si ëpp daal dina permettre un bon séjour à Tivaouane pèlerins yi mën a def seen gàmmu ci na mu gën a yéwéne donc loolu ci wàllu disposition yooyu lañ jël ñu ngi koy topp nag ñu ngi koy topp parce que dafay laaj suivi tant que demuñu ci exécution bi dafay laaj taxaw moo tax ci phase boobu lañ nekk phase de préparation planification et phase d'exécution loolu mooy ci wàllu disposition yi wàllu innovation nag souvent dañ ñu koy laaj mais xam nga gàmmu moom cadrage bi Seydil Hadji Malick daf ko def ba noppi te tënk ñu nag ci façon boobu ñu koy defee ci cosaan dañuy wax ne gàmmu gu jëkk ga mook Baye Rawaan Ngom yàlla yokk leeram ñoo ko def ki jàng xaaju kaw ki jàng xaaju suuf waaye depuis presque l'an 1902 dafa naa lañ commencé xaw populariser gàmmu mu def cadrage bi nag cadrage bi mooy ñu def fukki fani burdu téere bu séeri bu siiw boobu bu ñu demee 11e jour ba ñu noppalu 12e jour ba ñu def mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam mu boole ak recommandation bu forte boo xam ni dëgg-dëgg dañuy wax ne toujours mbokk yi ñun ñëpp war nañu mokkal loolu ndax daanaka moo circonscrire li nga xam ni moom la ñu war a def ci gàmmu gi te mooy ala azimu laylal wiladati xisbatan isa lam yakun naxwal xaraami udulu ci digal ñu gàmmu ñu célébrer juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fexe ba lépp lu ñu gërëmul bañ ci tàbbi lépp lu ñu gërëmul nañu jël matuwaay mu bañ ci tàbbi